Man Action Couture, gérant Petit Diallo, Pekbi Cosmétique, gérante Ante Sey, Diop Coiffure, gérant Abdoulaye Diop, vous présente. Salam alaikum Sénégal, salam alaikum West Africa, salam alaikum worldwide. Dal leen ak jàmm wala dalal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di Baol Com, ñu gën ko xam ci Baol Communication. Pour avoir une bonne communication, dites tout simplement Baol Com. Tey nag dañuy ñëw wax ci hip hop galsen. Donc hip hop galsen yàqu na gars yi sama gis-gis ak yéen seen gis-gis war ngeen ko mën a wax ci commentaire yi. Naa leen wax li tax ma wax leen ne hip hop galsen yàqu na ci sama gis-gis man ci analyse yi ma def ci fan yi weesu rek. Gis nañ fi Rifou de Kaolack Akhlou Brick Paradise de Mbour ci classante bu méttee boo xamante ne ni jamono jooju Sénégal mu ngi ci ay fitna ci élection locale élection législative yi ñu génn ci ay fitna ci taw bi nga xam ne yàlla suñu borom moo ko wàccee ñuy masaw bu baax a baax sinistre yi nga xamante ne ni ndox mi nangu na seen i kër wala ndox mi yàqal leen ñu sante ko yàlla rek xam ne yàlla moom lu ko soob lay def. Li tax ma ne rab bi yàqu na jamono yooyu ñuy gis Rifou de Kaolack borom kiyel king donc di gis Akhlou Brick Paradise de Mbour nekk ci classante bu métti boo xamante ne nii waxuñu nag waruñu classante man dama bëgg classe ci hip hop man kàggu dama bëgg classe ci hip hop ñi nga xam dëgg xam nañ ne dama bëgg loolu noonu mais c'est pas le moment c'est pas la période quoi du période bi wala jamono ji la ñuy xaar ñun lu toll ni Akhlou Brick Paradise wala lu toll ni Rifou mi nga xam ne moom Rifou surtout donc xam nañ ko ci xeexal askanam xam nañ ko surtout xeex bi muy xeex Kaolack ci jamono élection locale yi weesu ba ci législative yi taxawaay bi mu taxaw Kaolack ci waxu Kaolack bëri na yoo Kaolack bëri na foofu la doon xaar Rifou pour mën na xawma lan moo ko ban moustique moo ko piqué ba nga xam ne topp na Akhlou Brick ci tendance boobu noonu parce que moom waxal na ko bopp ne toog na gars yi di ko classe ay yoon tontuwu leen quoi donc lan moo tax mu tontu leen surtout ci moment bii nii man de ma part personnelle li ma doon xaar ci Rifou mooy taxawaay ba mu amoon xam ne population Sénégal soxla nañ ñu leen taxaw ci ndox mi ñu nekk ci mbënd mi ñu nekk pour man foofu lañ leen gën a xaar ci ay son yoo xamante ne nii donc dina sensibiliser nit ñi donte mën da faj mbënd mi mais mu ñu xam ne kat hip hop côté ba mu taxawoon ba léegi foofu la taxaw mooy sensibiliser ñaxtu ñi nga xamante ne nii sénégalais de lambda yi soxla ndimbal ñu wax gouvernement bi ñaaxaar leen soñu leen ba nga xam ne buñ mënta saafara à 100% inondation yu amit à 80 wala 70% ñu mën a saafara mbënd yooyu mais gisuñu kenn kaas gisuñu kenn wax leen dara ñoom it ñu nekk gouvernement bi seen ay ndaataata la ay yaataa yu mais nekk ensemble di xeex su ma ñëwaatee ci récemment Ngaaka Blindé donc man Akhlou Brick peut-être seen liñ gëm ñoom peut-être li leen xamee peut-être wala liñ mës a nekk mooy tendance woyu tendance loolu ci lañ nekkoon quoi donc man peut-être damay jàpp ne man su may wax duma focus ci ñoom de trop mais Ngaaka Blindé dëkk Géejawaay ku xam Géejawaay xam ko ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la banlieue bi di dund jafe-jafe yi nga xamante ne ndox mi jamono ji mu nga fa pour man Ngaaka buñ ko doon tër di ko rendi sax pour man du moment bi la war di tontoo waa Akhlou Brick Paradise pour man dina nekk taxaw ci jafe-jafe yi nga xam ne waa Géejawaay bi mu boot Géejawaay bi muy ngemboo Géejawaay bi muy bàkkoo jafe-jafe yi nekk jamono ji Ngaaka ci loolu lay gën a focus que ne di nekk di tontu waa Akhlou Brick Paradise donc biñu ne game bi yàqu na man su ma nee game bi yàqu na sama gis-gis foofu laa ko teg parce que ku xam rap surtout bu galsen bi xam ne grand yi fi nekkoon ay Simon ay seen kumpa ay Gaston ñu bëri pour na liste bi bañ a gudd mooy dañ doon gis heure bu ñu tollee ci ay jafe-jafe yu mbënd wala jafe-jafe yu gouvernement bi gars yi dañuy jug kaas quoi dañuy jug wax ñaxtu xam nga mais génération bii nii gisuñu ko ci instant bi mbënd mi metti na Dakar jaxasoo na Sénégal yëpp raison yi nga dégg raison yi nga xam ne daawuñ inondé sax dafa am raison yoo xam ne jamono ji dañoo inondé ñu soxla seen taxawaay bu baax a baax ñu nekk fii di classante malheureusement mu nekk lu metti loo xamante ne nii man su ma naan hip hop bi yàqu na géemu Sénégal yàqu na man foofu laa ko teg quoi jaajëf mu ngi noonu kàggula booy bu gàtt bi gis ngeen loolu lañu leen indi loolu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre seen bi di Baol Com mën ngeen a indi seen gis-gis ak ni ngeen ko comprendre ci commentaire yi donc ñu leen wax ñi abonné gul nañ dem abonné di bës partage aimer like quant à moi je vous dis bye bye ba beneen yoon jaa ngeen jëf. Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.